salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yeeg xarit ak am di jàmm yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp rawatina ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre ñi ñëwaat ak yéen ci beneen leeral ginnaaw ba nga xamee ne dikk nañ wan leen boo bëggee xool sa téléphone ndax am na ku lay enregistré comme enregistré say appel say message ak say données am na benn code bu ñu leen joxoon pour code boobu ngay def xool ba xam ñi ngi lay enregistré wala enregistré wuñ la. léegi nag ginnaaw bi nga xoolee ba xam ne ñu ngi lay enregistré léegi am na beneen code booy def pour mën koo dindi da nga ñëw fii nii mooy ci téléphone bi fi nga war a wootee nga dugg nii après nga def dièse 00 def 2 def dièse nga bës daal di ok nga taxaw instant bi neen la transfert d'appel avancement réussir instant bi saye même bu fekkoon ni may enregistré sax